dikkati na ana ñu doon lam-laamee Ousmane Sonko day bokkam te Tribune yéene kaay naan man day bokk moom yoon ci boppam moo ni nguuru Sénégal xam nga Ousmane Sonko mi nga xam ne faase woon nga turam ci liste électorale bi dama ni riigaat ko ci lii nag di ubbi yoon ngir candidature bu Ousmane Sonko mii mën a doon dëgg ci réewum Sénégal kii di tribunal grande instance bu Ndakaaru moo daal di joxoñ ne leen turam woo ca liste ya fa yàllaahu juge bi daal di xam le ni mani erreur moo daal di am turu Sonko na riiguwaat Vox Populi daal di may xamal ne Ousmane Sonko day daal dinay am ndam ñaari yoon Racine Thion juge bi nga xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru daal dinay dëggal juge Sabassy Faye bi nga xam ne moo nekk sa Ziguinchor moom Ousmane Sonko sante ko yàlla yor yéene kaay naan kon loo ci manti déggit yoon daal dinay am ndam ci kaw état boo xam ne daanaka dafay tëntëñi rek Ciré Clédor Ly naan kon nan yombal jël gi day tax na kurpañ yi daal di dakk te gis nga nangu sak defet du gàcce waaye tam du boye di du yaafusit waaye ab grandeur la ak sagesse Alioune Tine naan kon violence yi nga xam ne daal dinay wàññeeku saa bu ñuy atte Ousmane Sonko wane na ni réew mi daal fii mu taxaw nii fii ñu ko rik fiya Malick Gakou naan kon askan wi dong moom moo am ca gël guy ci ne kii la ñuy tabb njiitum réew am déet Juan Branco naan leen yàkkamti naa jël samay loxo teg ci yu Sonko ba nga xam ne moo fas yéene yenu leen Sénégal jëm ak yéen ca kanam Lamine ñaa naan kon gannaaw Sabassy Faye gis nañ Ousmane Racine Thion Ndiaga Sylla naan kon la ma waxoon jóguma ca te la ma waxoon ca laa am ndam Ousmane Sonko day turam moo warul woon jóge ci liste électorale yi lee fa yéene kaay naan kon en tout cas nguuru Sénégal dañ ko ni tellu kurpañ ci bët mu daal di daw wutali ardo juge ba naan kon laataa nga yegg si waat ci lang gi ñu jël turuk Ousmane Sonko riigaat ci liste électorale yi maître El Hadj Diouf naan leen dee teel a sàllar ñu ko ubul géew xam nga juge suprême bi mënta wax lii barki Dembo Ndiaye ne dugal gi ñu dugal Ousmane Sonko ci liste yi du yoon war a xëyaat naan nañ ko ci dugal Tribune yéene kaay naan kon moo taxin mbir mi dina miti wala moom Ousmane Sonko nag avocat yu Sénégal ña nga jëm ak moom ci ëttu attekaay bu gën a kawe ba 24 heures yéene kaay naan leen en tout cas Ousmane Sonko ma ngay teex may ree di beeg naan maa ngay sant yàlla maa ngay sant askanuk Sénégal yi nga xam ne ñoo ma seetaanul ci sama xeex te budul woon ak ñoom làmbaay ñaaw réew mi ko dajee naan kon fi mu ne am na yet woo xam ni ma ngi cay jafandu laas yéene kaay naan kon Ousmane Sonko gagné na bataille instance ba l'enquête naan kon instance nga wax de jeexagul ndax avocat yu Sénégal fas nañ yéene jàpp Ousmane Sonko daal di yóbbu ca cour suprême Walf ko dajee naan kon Ousmane Sonko buñ ko tëlee fii mu am ndam ñu yóbbooti fii ñu fuqati ndamam la Sonko sonn wala le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas ping pong judiciaire lii la Ousmane Sonko dëkkee ci réewum Sénégal l'Observateur naan kon ndam li ndama ngi Ousmane Sonko am na ndam maître El Hadj Diouf ci Vox Populi naan leen ndam li xanaa xamu leen ni kaddu gu mujj gi ëttu attekaay bu kawe bee ko am te fas nañu yéene ñaabari jëm foofee Tribune yéene kaay naan man fi mu ne yoon tamit ma ngay ñaabaree maître Moussa Diop moom maître yéene kaay des médias bi xamal ma ne daal dinay amati beneen retour de parquet ñu koy toppee faux et usage de faux waxtu woo Vox Populi di ma xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay kaas ci yabo yi ma nga naan accord de pêche yi nga xam ne ña ngi koy jox waa bitim réew daanaka juralul Sénégal njëriñ lu bëri te waxtu woowu ma ne la ña nga jàpp sunu géej gi di jeqeeka jeqiwaat dara daanaka bàyyiwun ko ci géej gi lépp la ñuy roñ daal di yóbbu booba laa sa nga may xamal ni waa parti démocratique sénégalais yee xaar Karim Meïssa Wade yéen a kaay bi naan maan ña ngi koy xaar ngir campagne Karim a ngay photo di leen yónnee Tribune naan maan rax ci dolli ñàkkub allié de taille muy docteur Cheikh Dieng njiital parti bii di fépp taw féex daal dinay beruk daaraam maire bu jidda caaroy kaw woon yoroon it élection yi ca parti démocratique sénégalais fas na yéene bokk ci ñuy dagaat baatu askan wi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 daal dinay déposé caution am ca CDC ba nuppi docteur Cheikh Dieng naan delloowaat leen seen géej laa ci jublu delloowaat leen seen suufit laa ci jublu auditer ressources naturelles yi laa ci jublu auditer contrat yi nga xam ne moo soxal li ne ci sunu suuf si laa ci jublu taxawal lu toll ci 2 junni ferme agricole jébbal ko ndaw yeeg soxna yi ci 2 millions ci emploi am ci réew mi ci mbay mi ci sàmm gi waaye itam ci agroalimentaire lii laa ci jublu joyanti wér gu yaram niki noonu njàng meeg njàngale mi laa ci jublu ay collège des métiers ak technologie samp ci bépp département waaye itam ay formation professionnelle ak i centre d'éducation civique am ci réew mi lii leen ci jublu njiital coalition Tawfekh 2024 naan candidat la libération yéene kaay naan kon en tout cas béykat yi ñi ngi daj lu mburu tajul fii ci réewum Sénégal lu toll ci ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay hectares moom la ñu ne doñ ñett ci ay béykat mbir maa nga amee ca Pointe Sarène gëm loo leen ni nag ab terrain de golf lañ
fay daal di tabax loo xam ne amalu leen njariñ l'enquête quotidien naan man fi mu ne ku dëkk ca Gorée day sëb fit toogatul chaloupe ya nga xam ne moo leen doon jéggiloo fi mu ne moo paan ña am ca bato néew di doole ca gaal lu ne mën caa am Tribune yéene kaay naan man booba ña nga xam ne ay photojournaliste lañ ña ngay waxtaan ci seen biir xool nees def ba yenn image yi du génn lees ca defit mu nekk image boo xam ni boo ko génnee tëdd nelaw Le Point naan man Adama Sow soldat bu presse nationale bi daal dinañ koy sargal ay taskatu xibaar ni moom ñoo doon sargal doyen yu presse bi daal di jëlub raaya daal di jébbal Adama Sow L'Observateur naan man xale yu jigéen yi nga xam ne dëkkeewuñu di wor xale yu góor yi wan leen mbëggeel ba mu neex ñu dem sëyi feneen kaay leen déglu li nga xam ne moom la xale yu góor yi daj saa bu ngeen leen woree kii moom nee na bés ba ñu nee dañuy maye sama coro ca jàkk ja laa riir wutali janoog imam baak ñay maye ne leen sëy bi moom du am ñee naan kon par la force mu naan leen sëy bi du am daanaka dafa tàqalikoo woon ak sagoom ndax trahison goo xam ne mitti woon na ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm